ci li mu wax mooy bu mbir amee na yoon def liggéey li nga xamante ne mooy yoon. Je pense que vidéo bi nga xamante ne moom moo am digg moo génn ñu ciy wane kilifa ñu ciy wax waxu visa waxu passeport diplomatique ñu ciy wane 2 millions diggante bi muy génn ak diggante bi ñuy woo kilifa xaw na am jamono xaw na am diir. Donc li ko balaa ñuy woo kilifa dafa am coow lu jóg ci ñaari député parce que dafa am nit bu ñu jàpp mu ne seq na ak ay député affaire passeport diplomatique. ñun ci suba si kilifa nañu jot na convocation DIC. Donc dans les normes police dafay jéem a établir lien ndax am na diggante kilifa ak ñooñ yàlla def na ni il y a aucun lien et c'est établi na lu leer. Bi enquête bi di daw ñu jëli Thier ki nga xamante ne moo publier xaritu kilifa bi mu àndal depuis 25 ans ñu jëli ko biir kaso indi ko confronté ko ak kilifa ñoom ñaar ñu wax. Bi ñu waxee li ñu retenir comme charge pour le moment d'après l'avocat de kilifa mooy pour escroquerie maanaam moo Thier seq nañu xaalis te ci waxtaan ñun yi ñu am ak kilifa mook Thier yàgg nañu seq xaalis parce que depuis 25 ans ñu ngi am ci biir loolu Thier moomu ci boppam te nekk xaritu kilifa normalement xamante na ak Simon parce que Thiat moo présenté Thier Simon bi mu présenté Thier Simon ñoom ñaar ñuy demalante ci lu Thiat yëgul ba séq ay lebal ma lebal naa la ci biir loolu Thier bi muy lebal Simon tayléko passeport am français ci exigence su Thier bi mu ko tayle bi ko Simon tayle passeport am li yóbbu Simon démb DIC ba jamono ji mu ngi fa mooy Thier moo ko tudd ci biir confrontation ak kilifa moom même Thier moomu moo tudd Thiat ci confrontation bi tey bi mu tuddee Thiat ci confrontation bi démb ñu woolu Thiat biñ leen confronté ñu bàyyi Thiat mu dem ñu retenir une charge pour Simon tentative de trafic de migrants mu doon lu xel mën a werante parce que suñuy avocat wu Simon avocat wu Thiat jaaxle nañu effectivement avocat wu kilifa jaaxle nañu effectivement ci lu tax ñu téye leen li ma mun a jàpp mooy bi coow li jógee jàppoon nañu effectivement kilifa est mêlé dans une affaire de trafic de visa am na sax ñu doon wax ni xam naa fii ak fan yu néew malal dinañu woo Fadel Barro parce que c'est comme ça dès le début que l'affaire a été présentée dans les médias. Y en a marre au cœur d'une affaire de trafic de visa. Donc dindi wuñu ay nit yi nga xamante ne ñoom ñoo def des actes isolés ak li nga xamante ne moom la mouvement bi wax bi loolu amee nag mouvement bi def na communiqué en toute responsabilité ñi nga xamante ne ñoom la ñu xaw a incriminer ci mbir yooyu mouvement bi ne yéen ñi nga xamante ne njort nañ ni lii ak lii moo xew mouvement bi suspendre na leen ci ay activités donc mu nekk loo xamante ne responsabilité mouvement bi la am ñu ci interpréter def ci ay interprétation am ay journalistes yu mag sax yu def ay post Facebook Y en a marre lâche kilifa et cetera affaire bi di dox mais pour man mbir mi jeexagul